God have mercy upon us. allo boy man mi maa lay woo fayal lamp bi tayal nga torop ah. God have mercy upon us. fayal lamp bi boy. mais bien boy fayal lamp bi boy. Oh, no, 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 no. No, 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 no. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille. waxal dëgg rek loxo wala tànk lan nga dugalee bal bi. Non, c'est-à-dire, ah doo dem wax ko arbitre bi nag saa ci baaxul de. j'ai du mal à y regarde ces trucs là.